Allô? Allô, waa sëñ bi. Waa soxna ci loo nekk. Oui oui, ça va très bien et toi? Ça va alhamdulilah. waa dégg nga dama bindoon message Dioum envoyé ko sa numéro bi maa ngi jégg. loolu la kay yow kay tuuti nga tas sama sëy waaye nag alhamdulilah ndax sama soxna moom lu ne yekk na ma ko tey ci kër gi fii. ay waay sëñ maa ngi jégalu de maa ngi jégalu bu baax sëñ bi maa ngi jégalu bu baax. d'accord amul benn problème jërëjëf. ay jëkkër baal ma àq billaay di baal ma àq damaa xam ne affaire bi SMS bi rek moo ma jaaxal waaye su ma xamoon du ma réagir nii maa ngi jégalu bu baax léegi nag demal nga xëy tey moom surprise laa lay préparé tey surprise bi neexee neex laa lay préparé. d'accord amul problème maa ngi dem actuellement kay tardé naa. man nag neexu ba neexoon nag am naa problème ak Aïda tey nu mu xaree nii waa kii su yëgee takk naa ñaari fu ma jëm ay kii bu yëgee takk naa ñaari fu ma jëm man kay fi nekk ni man xot nañ laa toog. yowee da nga ëmb wala ëmb. bébé du mën a fen de waa da nga dégg moo am dama ëmb biiran. salaamaaleykum. waa borom restaurant man damaa bëggoon sombi amoo sombi damaa xiif fi mu nekk nii. déedéet soxna si man dama jaay sombi de man ay ginaar la jaay ay poulet ay omelette yooyu noonu daal ay salade de fruits ay salade. d'accord da nga wax dëgg la amoo aussi fondé boo amee aussi fondé mën nga ma jaay parce que actuellement fondé moom baax na. déedéet soxna xanaa déggoo nee naa la dama jaay yooyu man ay ginaar la jaay ay plat VIP la jaay ma ay fondé ay sombi gerte maa ngi jégalu bu baax dama la xool benn restaurant yi ba xam mais yow réew nga de mais yaa réew yow war nga ma wax loolu yow. ah d'accord da ngaa fiix nag yow na xamoo koy waxal tey yow sa restaurant bii xoolal gunóor yi xoolal sax yi salte gi nga salte may wax nag nee na daa fa béré woo yaay daa fomb karo yi waaye kii moo salte yéen xoolal mbooti yéen. soxna si maa ngi jégalu bu baax man jullit laa xaw ma tooñ te yaa ngi tooñ sama restaurant nga dugg laaj nga ma dara aw ma demal man bëgguma histoire bëgguma xuloo bëgguma xeex ay jullit lañ te Sénégal fii réewu teranga la dama nga ñi bëgguma histoire. léegi yow la bëgg wax que man duma sénégalais man gis nga man maa bëgg xuloo man maa bëgg xeex man maa bëgg defante ak yow te nag daw ma ci saala yaay coppati nag te loo daw bañ rek bañu ma ko ci yàq sawti réew maa ngi nii taxaw di la déglu. waa man damay gént wala damaa jommi géntoo man may wax ak yow maanaam te restaurant bi dafa xeeñ dafa tiim dafa salte loo ci mën da nga am doole faj ko yow soxna si da ngaa xëy ndekki rajo wala yow bi ngay juddu médecin yi dañoo tegaloo musique mboroxe yow nga ne mën ngay xas surtout ñu rëy yi di mel ni yéet. yow man ngay xas yow xanaa soo xamoon ne sa papa président la yow xam nga kan ngay waxal yow su may génn fii dina tëj lu yow. waaw dëgg la kay sa baay président bu mag la kay ndax mbaam ya xaj yi ñoo ko fal. entrée tëjuñu porte bi. salaamaaleykum. maaleykum salaam soxna si kan ngay seet. ah déedéet soxna si maa ngi jégalu man seetuma kenn. sama tur nag soxna ba toor lañ may wax man la ñaareelu Omar dama ñëw fii pour sëy si dafa def ba mu baax nag dox ba mu kawe ñaareel yow xaama jug wax ak yow nag xam nga la laa bëgg nga génn kër gi du ma sa morom te bëgguma wax naa la ko nag yow meer xamoo sa bopp de xamoo sa bopp nag man jéeg laa ngay jéeg dama ñëw sëy si comme yow su bët yi fees gën ak laas dama nga sëlmu yi laa la wax du ma sa morom Omar lan la may wax ak yow nag. gis nga mbéj bii asalaamaaleykum la gis nga fi toogee maaleykum salaam gi ca xaj ka lay fekk ba leer rek mu sa jàmm nag. gis nga bii mooy merci man Omar lan la may wax ak yow comme sama jëkkër moo fi tax a ñëw moom laa toppatoo yow nag dinaa la fi jëlee teg leen ni dagge yóbbu la ca xaj te loolu ma maa la ko wax yow.
pour yéen ñi bëgg a apprendre la 3D maanaam faire des modélisations des animations même des dessins animés des effets spéciaux léegi am na chaîne YouTube boo xam ne en wolof la version wolof di aider jeunes sénégalais yi nga xam ne ñoo bëgg a lancer dans la 3D lien bi nag mi ngi ci description bi da ngay dem ci description bi cliquer ci lien bi mu yóbbu la directement chaîne bi nga abonné wu boo ci fekkul benn vidéo na xam ne chaîne vidéo yaa ngi ñëw dans quelques jours parce que si programmation bi lañ nekk donc à plus.